njaboot ci jàngoro yi dañoo bare feebaru sida tuberculose tétanos bilharziose parasitose dañoo bare te ngeen aar seen bakkan ci jàngoro yi di leen aar seen bakkan ci jàngoro yi di leen aar seen njaboot ci jàngoro yi. mbokk yi asalaamaaleykum mbégteex bànneex lay doon saa su jot ñuy feggoog yéen fépp fu waay mën a nekk ci biir réew meek ci biti réew janook seen télévision bi di Walfadjri leeru jamono si seen émission bi le di weer li ko tax a jóg mooy gindi askan wi ci lépp loo xamante ne rek jafe-jafe la jëm si seen wàllu wér gu yaram ngir ñu mën koo feggu wala su leen dalee ba noppi ñu mën koo faj ut cib saafara saa su nekk nag ma ci feggoo ak ki nga xamante ne moom moo di borom tawfeex ko am wér gu yaram mooy am tawfeex kon duñu def lu dul ziar ko tatagal ko dalal ko ci émission bi le di weer laataa ñuy sóobu ci ponk bi nga xamante ne tey yaakaar naa ne dina yitteel ñu bëri ci askan wi ñi nekk ci biir réew mi ak ñi fare fi nga xamante ne moom moo di biti réew sëñ Medoune Seye borom tawfeex ziar naa la. waaw soxna Awa ñu ngi lay delloo nuyoo di nuyu jamono ji nga xam ñu ngi àddoo képp koo xam yaa ngi jàkkaarloog sa chaîne télévision Walfadjri ci émission bu rëy bu am solo bi di wér la di nuyu képp koo xam ne rek ci tënk waa Walfadjri ñi fiy liggéeyee kilifa gi Serigne Sidy Lamine Niass di nuyu ñëpp ak képp koo xam ne rek soppe nga tey bàyyi xel émission wér la jërëjëf soxna Awa. jërëjëf sëñ Medoune Seye borom tawfeex ñuy fàttali ne mun ngeen jokkoo ak moom ci lépp loo xamante ne rek yitteel na leen am laaj yoo leen ko mën a jagleel ci buumu jokko yi nga xamante ne mi ngi affiché wu au bas de l'écran tey ponk bi nga xamante ne nam nañ ko waxtaanee bokk na ci impuissance sexuelle lañ koy dippee ci wàllub góor ñi ci nasaraan waaye ci wolof ñu bëri dañ koy wormaal di woddu kaddu yeeg yi ni mel tey duma xam ban ponk la sëñ Medoune di dugg see waaye man mun naa ne góor gu tële góor gu ngemboo galaas góor gu wàcc lal yooyu yëpp dañ koy faral di dégg ngir rafetal waxin gi waaye sëñ Medoune tey ji naka la ñu mën a dippee impuissance sexuelle masculine. waaw ci tàmbali sax maanaam dugg nga ci thème boo xamante ni bu am solo la ci doomu aadama bi ndax boo nee impuissance sexuelle wax nga loo xam ni dafa tënk dundu doomu aadama bi ci ku góor comme ci ku jigéen ki waaye ba tey nekk na pàcc boo xam ni pàcc bu jafee waxtaan li muy am solo yëpp jafe na waxtaane lool fii ci réew mi li tax ma wax loolu pàcc bu am solo la mooy boo nee impuissance sexuelle rek wax nga rapport sexuel te ku wax rapport sexuel wax nga sexe ku wax sexe nag wax rapport sexuel wax nga doom ndax doomu aadama damay faral di wax ni nga xamante ni noonu la fi dikkee xëyu rek na cëpp egsi maanaam doomu aadama jógul ci asamaan si egsi doomu aadama du lu ñuy luxus dafa am fu muy jaar pour nekk maanaam du lu ñuy ñaan du lu ñuy wax du lu ñuy wérdi kurus indiwu fi doomu aadama leneen indiwu fi doomu aadama dafa am ci diggante góor ak jigéen yuy xew pour mu mën a ne doom ji nekk kon rek ni ma koy méngale ni baykat bi demee ci toolam ji fa gerteem wala dugubam wala lu mu xam gannaaw ba mu ko bayee loolu meññ noonu la ñuy jiwee doomu aadama fii nag borom tool ba di baykat ba moom daa dem ci àll ba ñagal ko fa tool ne ko yaa moom tool bi ci société nit ñi fii tamit fii ku góor ki mooy dem ak ku jigéen ñu takkal leen sëy maanaam mariage dañ koy takk ni borom tool bi amee toolam ñàkk ko kii itam am ñu takk sëy bi ni góor gi ak jigéen gi ñoom mën nañ di nekk di ànd ni baykat bi di bayee tool bi ruuj ko ngir mën a ji fii tamit ci wàllu ku góor kee ku jigéen ki góor ki dafay bay ci ku jigéen ki pour mën a ji bay bi mi ngi méngoog ci sëy li ñuy wax rapport sexuel boobu mi ngi méngoog baykat bi jamono ju muy ruuj ak yu mel noonu waaye nag bu góor gi ndoxam génne muy éjaculation boobu mooy méngoog ba mu jëlee jiw bi samp ko ci suuf si kon ku góor ki tam bu dafay éjaculation moom it mooy jël na jiwam muy wallax njaani ji ko ci suufu ku jigéen ci moo waral sax baatu jigéen parce que góor li mu am geen la ci lay jiwee kon loolu mooy indi après ñu ne doom mën naa am kon mu nekk kon lu am solo ci dundu doomu aadama yi nga xam ne kon fa lépp tàmbale impuissance sexuelle nag
bu fekkonte ni maanaam mooy góor ñëpp loolu da leen a daal day mel ni ko ñu ne tool yi baykat yëpp bayuñu ñëpp kenn mënutu cee bay kon benn pepp du am kon xiif dana am fii tamit bu góor ñëpp noppee bay ñëpp am impuissance rek mooy ni kon doom moom dootul judduti kon lu am solo la kon fa la doom ak lépp di tàmbalee. waaye nag dafa jafe waxtaane comme ni nga ko waxee sànq. ndax dañ nekk ci dëkk boo xamante ni nit ñi dañu am benn complexe boo xam ne daf leen a dal fi ñu doon dégg nga ci waxtaan bi wax naa sexe. wax naa rapport sexuel. wax naa impuissance sexuelle. mais gis na ñi ñuy seetaan ñëpp amul kenn koo xam ni tikke na la wala mu gêné la wala nga am ci kersa waaye bi su ma ko waxee ci olof rek ngir ñaan waaye na tegginal wax ji waay. na ko wodd waaye na ko wodd waay waaye na ko rafetal waay. maanaam mel ni ñun kàllaam bi ñu am di olof di ko làkk. wala muy joolaa wala muy séeréer wala muy tukulóor ñun dañ ñoo gëm loolu ngeen xeeb leen seen bopp ba leen seen waxin sax baaxut ba bu ko tubaab bi waxee ñu nangul ko bu ko arab bi waxee ñu nangul ko waaye bu ko olof waxee wala jool waxee ca nam ko làkkee ñun dafa ñàkk teggin kon day mel ni sunu maam yi ñun par rapport ak tubaab bi seen maam moom war doon na ay kàddoom ba yiw na mais ñun suñuy maam kon daal ñoom yiwuñu ba seen kàddu lañ ko war a lëmasaat tegginal ko dafa jëm ci yu bëri même du ci wàllu rapport sexuel rek xoolal fii da ngay gis koo xam ni nit ku fekkee dafa civilisé di sol lu rafet correct yiw luñ lay wax soxna Awa dafa tubaabe parce que elle est correcte waaw kon nag ki def safaan ba ki civilisé wul te ñàkk teggi nag ñàkke sa kon kooku moo olofe kooku moo nit ku ñuule kooku moo séeréere kooku moo jowaale loolu da lay wax ni kon ñun dañoo xeeb suñu bopp ba nit sax bu amee jikko yu bon soxor di jëf ju bon di lor nit ñi di waxal nit ñi lu bon di yàq nit ñi luñ lay wax diw xol bi dafa ñuul pour wax na ni kon xol bi dafa bon kon ñuul mooy signifié kon lu baaxut loolu dañ dem ba gëmlooñu ko ba bu nit deewee sa ñu ne la solo lu ñuul ndax da nga am mettit ñuul daal moom mooy crime weex bu amee sëy bu ñuy takk lu neex la na sol lu weex wala sax dem ba ci kàddu yi nga gis nit kuy dem toilette war a sawi luñ lay wax diw day tuuri ndox mais tuddul tuur ndox saw la tudd lu tax ñu ne tuur ndax parce que ñu ne kon maam mi bu nee saw kon dafa tegginiwul te pourtant su ma ne il urine du déranger kenn tuur ndox baaxut yàq la ndox dañ ciy sang ñu naan ci wala ñu jàpp ci wala ñu ne tuur dugub baaxul dugub dañ koy wal mooñ ko tay ko cere ko nit ñi lekk ko mais seen concept te bu ma waxee ne il fait caca déranger wul kenn mais boo ko waxee ci olof ñu ne nañ ko wodd dem na sax ba ci yeneen nga gis nit koo xam ne dafa dee boo nee diw dafa dee ñu ne waay xool kii li muy wax du wodd kàddoom bi te tubaab bu ne diw il est mort mort signifie dee du déranger kenn dañaa la diw dafa làqu diw dafay nelaw mais ku làqu dañ koy làqarti ku nelaw ñu yee ko mu jóg nelawuñu làquñ dañu dee la tudd Alxuraan dee la wax bu ko français bi ne il est mort déranger kenn olof na dee ñu ne lu tax dafa dee fii ku dund di nga dee loolu la yàlla wax ci Alxuraan kon complexe boobu ñun daluñu kon nag ci biir waxtaan bi ñun lépp loo xam ni laaj na ko ca nañ koy waxee donte nag yenn saa yi nga dégg yenn baat yoo xam ni dañ ko ne nii la ko olof di waxee fekk sax ñun dañoo juum waaye baat bu ñu juum si dinañ ko indi wax la ni ko olof di waxee teg ko nag ci condition dinañ ko wax ci français wax ko ci arab wax ko ci wolof ku français beeg arabe bi dérangé wu bu olof bi dérangé nga jàpp ni loolu lu ñàkk teggin la kon jàpp ni kon sunu maam ñu ñàkkoon teggin lañ tubaab bi ñoo leen gënoon a am teggin comme que man nag samay maam maay seen sët kon ma ñàkk teggin nuru samay maam du wàññi dara noonu laa koy waxee ku mu metti nga xam ni nag lu la waroon a neex metti na la waaye da ngaa am rek complexe vis-à-vis tubaab bi nga xam daf ñu gëmloo nit ñun tekkuñ dara te tubaab bi nag gënuñu ëpp ñu xel tubaab bi ñoo leen gën a yow tubaab bi yàggul seen maam daawuñu sol ay yére jamono sunu maam ñu ngi sol yére c'est que tubaab dañoo jëriñoo seen xel ñun ñu lànk lànkaare ne suñu xel yi duñ ko jëriñoo ba tax na kon ñun ñi lañu nekk man nag duma nangu loolu te awma complexe vis-à-vis des tubaab ak ku mën a doon jàpp naa nit ku ñuul ak olof wala séeréer wala tukulóor moo gën ku mu mën a doon sama gëm-gëm la te loolu laa jàpp ni moo nekk kon tey jii ci fànn boobu impuissance naka lañ ko mën a dippee waaw xam nga léegi impuissance bu doon ko def littéralement ci tubaab IM puissance doole maanaam bu ko def littéralement da nga naan manque de puissance parce que nii dañ jël sax affaire u sëy dem ba tegale kon affaire u doole te sëy du doole sëy mécanisme la processus bi dox rek la bu naturel comme nit di naanee ndox nit di lekkee nit yooyu mais bu ma doon impuissance mooy dama wax ne man ci olof mooy tële maanaam koo xam ni dafa tëwe
accomplir sëy bi maanaam góor pour mu sëy il faut que mu am sàkkaram jóg il faut que mu dëgër teg ci il faut kon mu mën a nekk ak soxna si sëy ak moom ci diir donc bu ko doon wax ci tubaab dama naan c'est un individu l'homme qui est am maanaam incapacité d'avoir et de maintenir une érection durant wala pendant un rapport maanaam képp koo xam ne tële nga mën am sàkkare si mu jóg te dëgër te yàgg nga mën jot ak soxna si ba moom mu jot bànneexam bu soxna jotul bànneexam te nga wàcc rek yow am nga impuissance moo xam nag dafa nekk faiblesse ki nga xam dafa néew moo xam dafa nekk koo xam daf ko ñàkk totalement absence moo xam dafa am koo xam dafa éjaculation précoce ñu ne dafa gaaw a ndox mi dafa gaaw a génn kooku it dafa tële ñoo tax ñoom ñëpp tële nañ accomplir processus rapport sexuel bi du début à la fin rapport sexuel nag ci olof moom la ñuy wax baane waaw kon nag képp koo xam ne rek am nga jafe-jafe nag nekk ak sa soxna sa sàkkara mën a jóg nga téye ko mu dëgër nga joteeg moom ba mu noppi boo ko mënul rek foo pan ci diggante bi rek da nga am impuissance mën na nekk faiblesse mu nekk éjaculation précoce mën na nekk leneen ak leneen. yooyu yëpp dañ koy boole mu nekk impuissance. mu nekk impuissance bi day nekk loo bi rek maanaam impuissance da lay wane rek tële nga. tële nga def acte bi ba mu jaar yoon. ki nga xam ne nag dafa amul dara ci kàttan jógut mënut a sëy ki nga xam ne dafa jóg waaye dëgërut mënut a sëy ki nga xam ne dafay doyle noppi mënut a sëy ñoom ñëpp ku ne dafa am incapacité mu am érection bi ba pare téye ko. am ko ak téye ko la. déroulé ko ñetti phase la bu ci benn phase amee jafe-jafe rek kooku dafa am impuissance kii ne dana am faiblesse kii ne naang moo ñu ne kii dafa néew doole olof ki ne leen dafa ñàkk kàttan kii ne dafa gaaw a àgg bëri na ay xeet ak li ko waral tey ci ponk yooyu ci li ko waral yaa ngi naan impuissance bokk na ci faiblesse bi bokk na ci gaaw a àgg bi itam kon mun nañu balaa ñuy àgg ci lan moo koy waral ban temps ban àpp la ñu mun a jàpp ne lii moom mooy érection bu normal pour nit ki mën a bañ a jàppee boppam ne dafa am ci ñett yi ñu jàpp ne moo am. waaw léegi nag d'abord durée bi ñaar la bi ci jiitu dañ ne képp koo xam ne góor nga yaa ngi seq sa soxna te yow sa soxna laata mu jot bànneexam fekk pare nga yow am nga éjaculation précoce. ak temps boo mën jël bu dee da nga def 20 minutes te sa jabar jotul yëg bànneexam wàcc nga éjaculation précoce nga def. mais bu dee da ngaa def 10 minutes te sa jabar moom it am na ci bànneex moom ba doyal defoo éjaculation précoce kon fa dañuy wax ni kon dafa calqué wu en fonction góor gi ak jigéen gi couple bi na ku ci nekk jot boppam bu ci kenn jotul boppam rek rawatina ku jigéen gi éjaculation précoce am na. mais nag temps standard dañuy faral di wax ni góor minimum 30 minutes la war a def rapport pour jigéen gi mën a jot bànneex maanaam soo jëlee 90 jigéen. 600 ci 30 minutes de rapport dinañ tàmbali ko seen bànneex parce que góor mooy njëkk a jot am xemmenteef bi waaye jigéen gi moo ko mujjee maanaam góor day jóge ci kaw di wàcc jigéen day jóge ci suuf di yéeg ñu tase ci wàllu désir bi ak plaisir maanaam xemmenteef bi ak bànneex bi noonu la yaram bi di actionné ci ku góor ki comme ci ku jigéen ki kon da nga war a fexe rek solo bi mooy yow mi nekk si soxna mooy nga fexe ba soxna si jot boppam bu jotul boppam rek am nga jafe-jafe léegi nag moo xam dafa dëgërul moo xam dafa am na jafe-jafe bu tax daal ba érection bi baaxut wala mënoo ko téye rek kooku am na jafe-jafe vis-à-vis ak li muy sëy muy ku jigéen ki. tey ci góor ñi lan moo koy faral taal ci ñoom parce que gis nañu ne si ban tranche d'âge itam la gën a bëree ci jamono ji yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi gis ay patients yoo xamante ne ñu ngi dund ak li ni mel. xam nga léegi facteurs yi dafa bari. moo tax dafay baax pour nga xam damay faral wax ni pour combattre un mal il faut le connaître. mbir boo xamul na muy doxee système bi ak mécanisme bi bu yàqoo doo mun xam lu ko yàq te sëy li ci dugg dafa bari sëy xel mi ci la bokk xëtëri ci la bokk xol bi ci la bokk deret bi ci la bokk sàkkara ku góor gi ci la bokk waaw yooyu yëpp bu ci benn amee jafe-jafe day indi jeexatal ci sëy bi moo tax yooyu yëpp dañu war a baax parce que mbir mi mécanisme buy dox processus la boo xam ni dafay enclenché wu di enclenché wu ba processus yëpp jeex bu fekkee nag ci yooyu moo xam xol bi moo tax ko am problème mu xol mën na am problème mu sëy ku am problème mu xëtër mën na am problème mu sëy ku am problème mu deret mën na am problème mu sëy ku am problème mu sidit mooy deret yi fu muy jaar tuyaux yi artères yooyu mën nga am problème mu sëy donc nit ki ku am problème hormonal
ci dopamine bi sérotonine bi ak yu mel noonu mën nga am problème mu sëy ku am problème tam ci yuur bi ci cerveau bi ci xemmemteef bi ci hypothalamus bi ci thalamus bi yu mel noonu mën na la indi tam problème mu sëy moo tax booy faj nit ku am problème mu sëy bokkul garab yi leen parce que ku nekk ak li tax mu am problème bi da ngay xool le pourquoi kii am problème bi nga régler problème boobu mais nekkul garab moo tax may faral di wax ne aphrodisiaque yi amul njëriñ parce que du la faj da war a fexe nit ki xoolal ki am diabète am impuissance sexuelle ak ki am hypertension am muy indi ko impuissance sexuelle ñoom mënuñoo bokk li nga leen di faje parce que bokkuñu cause bi indi seen feebar moo tax dafay baax nit ki en fonction âge am en fonction constitution maanaam ay antécédents lan moo ko dal ci feebar diabétique hypertension dafa am garab yu mu jël dafa am nang détail yëpp ngay jël nga xool ko mën a xam ne kon kii lii moo tax mu am impuissance nga réglé ko léegi nag nit ku dem ba nekk mag forcément sa kattan na mu menoon dootu ko met parce que avec l'âge ni nga demoon mën di yekkiti 100 kilos dem bu mujj gi mënoo yekkiti 50 kilos doole ji foofu tam noonu lay wàññee ko loolu moom doole wala dara ak néew doole mais na nga am doole bu tolloog sa at waaye boo amee 60 ans bëgg nag di sëy comme nu xale bu am 18 ans di sëy di jël lu ne da ngay roy sa bopp parce que 60 ans ak 20 ans bokkuñu mais na nga am doole gu kat méngoog sa kattan yow bu méngoog sa âge bu méngoog yow sa say at moo tax mbir mi dañ koy relativiser en fonction nit ki âge bi ak moom yan moo daje ci moom ci yu ko dal ak dundinam ngay mën a xam ni kon nangam moo tax amul benn cause principale boo xam ne nga nangam la ay succession de causes yu ko ma indi la yoo xam ne bokkul par rapport à un autre kon yaa ngi wax facteur favorisant yi maanaam li nga xamante ne yëpp mun na koo sooke ci déggin du benn mbir la ñu mën a joxoñ baaraam ne moom moo ko sabab ay mbir yu bëri yu daje moom mooy sabab li ñu mel et ça dépend itam ci nit ki yaa ngi wax xale ak mag mais tey jii borom Tawfekh laataa ñuy àgg torop ci mbiru aphrodisiaque yi am na benn ponk boo xamante ne ñu ngi koy waxtaanee am na séminaire bu ma participé temps yële dañu gis ne ndaw ñi xale yu góor yi waxambaane yi surtout ñu ci ëpp ci ñoom jamono ji ñoom ñooy dund tële googu. waaw xam nga léegi ba tey ci waxambaane bi mbaxanawaane bi nga xam ne wérut am na problème mu deret am na problème mu xëtër am na problème nangam mën na ko ni lool waxambaane bi nga xam ne day masturbé wu parce que masturbation en tant que tel acte bi moom du mooy poser impuissance bi mais nit ki buy masturbé surtout comme nga masturbé tey toogaat une semaine de masturbé kooku c'est pas grave déjà ci côté santé ci côté charia baaxul dafa aram mais ci côté santé dina dimbali ku góor kooku ay benn yoon ci weer bi et cetera mais koo xam ne day masturbé 2 fois par jour 3 fois par jour maanaam masturbation moom c'est fréquent kooku dafa am problème bu mu ci boobu maanaam saa yu masturbé ndox moom muy génne di manniwu bi dafa am nu muy doxee maanaam nit dafa am lu ñuy wax zone yoo xam ne mooy zone de plaisir et de désir ci thalamus beeg yooyu waaye am ay ndox yoo xam ne moo koy indi lu mel ni dopamine bi lu mel ni sérotonine bi lu mel ni noradrénaline bi ak adrénaline yooyu ay facteurs la yoo xam ne ñoom ñooy doxal loolu nit ki nag buy génn manniwu lu bari di masturbé di manniwu bi di génn lu bari dafay perte li ñuy wax dopamine bu bari perte de ce sur quoi testostérone bu bari hormone boobu bu ko defee loolu moo koy yóbbee nag à la longue mu am impuissance boo xam ne li ko indi mooy testostérone bu bari bu mu ñàkk ci sperme yi mu doon génne moo koy indil li nga xam ne mooy télé bi mais masturbation nit ku koy def de temps damay ñaan commencé daf lay yomb déedéet ku koy def de temps à autre nga xam ne abusé woo ci boobaa sax c'est bénéfique ci côté santé mais ci côté charam dafa aram ki masturbé wu ak ki sëy ak jigéen ñoo bokk bàkkaar man charia taxuma fi jóg ak kii damay wax ci wàllu terme médical la wax ci côté santé ki masturbé wu de temps à autre mën na ko indil moom soulagement ci côté santé mais masturbation à répétition yooyu mooy indi problème mu télé boobu ci perte de testostérone bi ak dopamine boobu. tey ñu ñëw ci li nga xamante ne baaxee nañ ko te xamee nañ la ko itam mooy lépp loo xamante ne dañ koy waxtaanee rek day am démonstration boo xamante ne moom lay àndal jëm ci li nga xamante ne ponk bi ñuy waxtaanee tey ñuy waxtaanee mbirum awra rawatina awra bi nga xamante ne moom mooy ku góor ki pour gën a mën a expliciter nit ñi gën a mën a comprendre fa ñuy waxee joxoñ ko baaraamu tuuma bañ koo raay-raayal dañ lay bàyyi nga dem ci tableau bi wan ñu partie bi nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee waaw ñu di raay de. non dama ne ñi nga xamante ne dañ koy raay-raayal tey ñun ñu jox leen ko niñ ko tàmmee rek. kon boog description à la lettre. à la lettre waaw joxoñ ko baaraamu tuuma. ñuy fàttali téléspectateurs yi ba léegi yéen a ngi suivre
seen émission weer weer lee ñu ànd ceeg borom Tawfekh sëñ Mbaye Ngoné Seye tey ñuy waxtaanee mbirum tële maanaam góor goo xamante ne awraam dëgërul boobu lañ ko mën a waxee. waaw awra moom arab la. xam nga wax nga arab awra fi mu toll nii dérangé wul kenn. déedéet. boo nee tubaab lu mu koy wax pénis. waaw boo nee pénis dérangé wul kenn. non awra sax ci arab mooy tekki sexe. waaw. mais day dégg fii ci góor ñuy wax zakara. zakara sax booy xool arab sax. arab la waaye zakara góor lay tekki ci arab. maanaam awra góor ci arab kamara la tudd mais góor mooy zakar rek boo nee zakar mooy góor. unza mooy jigéen. li nga xam ne nag wax nañ ko ci arab wax ko ci français muy pénis ñii seen ba léegi dérangé wul kenn ñoom ñëpp jàpp nañ ñi pénis garaawul awra garaawul. ñun nag fii ci wàllu impuissance bi sexuelle bi lii baax mooy ñu wax tam d'abord avant impuissance sexuelle daa fekkoon puissance sexuelle nekk fa. maanaam ban mécanisme mooy dox ba ku góor ki sàkkaraam mën a jóg dëgër mu mën a sëy ci loolu la ñuy wan nit ñi ñu xam ni kat pour góor gi réaction bi maam ba sàkkaraam jóg ba mu mën a sëy yi xew ci yaramam ba loolu mën a nekk. maanaam luy indi puissance sexuelle bi yéen cër kon ni ma la sax nee naa la xëtër bi ci la bokk xol bi ci la bokk deret bi ci la bokk artère yi ci la bokk waaye sàkkare bi ci boppam muy awra bi ci la bokk. pénis nag ci olof moom la ñuy wax ndéeñ ñu bëri dañ koy wax yeneen tur day de koo xam ni li góor a da koy tuddee lu mel ni kooy tuddul kooy kooy jinax moo ko am ak ginaar ak yu mel ni pitax yooyu ñoo am lu ñuy wax kooy loolu rab koy am. bu dee ay nag ak i giléem ak i bëy ñoom sullu lañ am da ngay dégg ñu naan nit ki di wax sullu nit du am sullu nit ndéeñ la am nag ak ginaar moo am sullu kooy jinax moo koy am ak bëy ak jinax ak lu mel ni pitax ak lu mel ni kañaak yooyu ñoom ñoo koy am. fii nag ci wàllu pénis bi muy ndéeñ bi nga xam ne moom la góor am ñu koy wax lenn ndéeñ moom la ñuy njëkk a wane. xam naa ñi ngi naan waa ji dafa ñàkk teggin ndeysaan man olof laay làkk de. tey mënuñoo làkk tukulóoram Haalpulaar. dégguma tukulóor su ma déggoon tukulóor dem dama ko wax ñi ci tukulóor mais olof laa dégg su ma xamoon ni ko waxee ci tukulóor dama koy wax ci tukulóor de. lii déjà damaa wane sàkkara góor ci tàmbali. li ñuy wax appareil bi muy ndéeñ li ensemble bi. li nga ci njëkk gis fii mooy lii la tubaab di wax pénis lii la tubaab di wax pénis bi moo nekk nii olof di ko wax ndéeñ pour góor mën a sëy kon sàkkare bi faaw mu nefi muy pénis bi moom nag dafa am nu mu bindoo déjà am na benn tuyau bu ci am bi tax saw mi ak mànn bi di mën di génn ñu ko wax urètre urètre ab tuyau la olof di ko wax solom solom gi moo nekk nii damay wane fu saw mi tuyau bi di jaar mu ñëw ba ci kaw saw mi nag mi ngi jóge ci paftan bi paftan mooy vessie bokkut ak pafton mooy garab gi paftan mooy cër bi nekk ci doomu aadama nga xam ne mooy dajale saw mi kii nag du urètre bi nga xam ne fa la saw mi jaar waaye fa la mànniwu bi di jaar mànniwu arab la olof wasal lay wax fi la mànniwu bi jaar ñoom ñoo ko bokk moom ndéeñ bi di pénis bi du sàkkar ku góor ki dafa am benn éponge boo xam ne moo muur téew bi saw mi ak mànniwu bi di jaar dañ ko war a protéger pour lan nit ki en cas bu sàkkare bi jógee deret gi solu ci du ñu tañ ci tuyau bi ba saw mi wala mànniwu bi bañ a ñëw moo la ñu yàlla suñu borom muur ko ak éponge boobu ñuy wax corps spongieux corps spongieux loolu lañ ko muuree olof di ko wax nepp gi moo muur nii li nga xam ne mooy corps spongieux bi mooy corps spongieux bi mooy lii moo muur li nga xam ne mooy
moo ñëw nii ba ci bopp sàkkare bi ñu koy wax kaang bi. moo ko protégé ba nii lii lu ma def bleu olof di ko wax baxa moom mooy corps spongieux bi di nepp bi waaye dafa am yeneen ñaari yu mel ni éponge tam gën koo dëgër tuuti nga xam ne moom bu sàkkar góor gi di jóg mooy ki nga xam ne mooy manque deret bi pour mën a solu pour sàkkar bi mën a jóg ñu koy wax corps caverneux ñaar la ci sàkkar góor gi am moo nekk ci kaw corps caverneux moom la di wax ngëndal moom moo nekk nii moo nekk couleur bu verte bi verte ci olof moom la ñuy wax nëtëx ñu bari xamuñu ni verte mooy nëtëx lii nekk couleuru nëtëx bi meloo nëtëx bi du couleur verte bi moom moo màndargaal corps caverneux bi nga xam ni moom moo war a manque deret bu góor gi sàkkaram bu jógee waaye moom dafa nekk mbuus moo xam ni éponge dafa rasu téye boppam nooju moo tax góor sàkkaram bu fekkee sëyut dafay lappax maanaam dafay flax mel ni morceau lii nag moom moo rasu ku ne xam ne nag sànq wax naa la ko ne góor bu demee bay sëy am lu ñuy wax rapport sexuel muy baane doom moo tax solo gi yëpp doom rek moo tax nit di sëy pour ñu mën a remplaçante jurante kon faaw mu am li tax li defar jiwu bi mi spermatozoïde yi benn mooy donj yi donj yi góor ñaar la ci am tubaab di ko wax testicule olof xuur la koy wax moom moo nekk nii am na benn yoon épididyme moo nekk am na yoon boo xam ni muy li ñuy wax canal séminal muy ab ngàll boo xam ne moom mooy doxal mànnuyu bi yóbbu ko mu dem fii ci prostate bi doogu dugg ci urètre bi ñu bokk ko bu waree sëy ndox mi war a génn ci prostate bi ak liquide yooyu ñooy dajale ak wallax njaan bi fii mbuus mi saw mi ñu tëj ko ba saw mi du mën jàll moo tax nga gis góor buy sëy du mën a saw pour mànnuyu bi rek mën a jaar dem lii nag ko muur tubaab di ko wax bourse olof dambal la koy wax bourse mooy dambal ci olof mooy li nga xam ne moo yor ñaari donj yi muy ñaari xóor yi fii nag moom suufu nit ki la mooy fi muy demee cabinet lii nag pour mu mën a jóg ku góor ki mën a sëy faw am ku ko jox ndigal ki ko jox ndigal mu mën ko def mooy kan mooy xel mi bopp bi moo tax kon sëy faw xel mi ñëw pour mu mën a doxal lii xel mi di cerveau bi nag mos nañ waxtaan fii soxna Awa ci wàllu lu jëm ci wàllu cerveau yi ci nekkoon wax nañ ko ci neurones yeeg yooyu yëpp waxtaan nañ kon jarul ñu ci sori kon muy cervelet bi muy acodicile beeg protubérance beeg bulbe rachidien bi moom laa def fii nii rek en grosso modo. kon hypophyse bi daal mooy commandé. hypothalamus bi nag fii ci wàllu bànneex bi nag hypothalamus bi mooy doxal moo yor envie yi xemmemteef bi hypothalamus moo ko moom moo nekk ci suufu thalamus bi moo nekk fii mais moom xel mii pour moom mu jóg mën a doxal faaw am lu ko yëngal pour mu jóg day mel ni rek lampe bi ne sa kër contact banque fa lampe banque fa fii daanaka waaye pour mu tàkk faaw nga bës contact bi mu tàkk contact bi koy taal nag mooy xel mi waaye xel mi nag faaw ñu bës ko pour mu tàkk ku koy bës mooy lan contact gu sàkkare bi bëri na bët mën na ko def moo tax ku góor ki mën naa xool soxna si moo xam jekkaayam la moo xam rafetaayam la moo xam doxinam la waaye daal am na leen loo xam ci bët bi gis na ko soxna si mu neex ko mu yëngal ko jox envie hypothalamus bi mu joxe ndigal pour sàkkare bi jóg moo tax kon bët yi mën na ci bokk na ci li nga xam ni mooy tax nit ki mën a am wàllu érection boobu waaye tamit bakkan bi mën na ci bokk c'est pas pour rien soxna yi di faral di taal cuuraay cuuraay boobu dafa am lu muy indi sa xel bu nekkee sa xel nga xam ko am na lu mu lay jox muy indi envie bi nit ki mën a sëy kon bakkan bi bokk na ci li nga xam ni mën na ko indi waaye tamit nopp bi dégg-dégg bi la ngay dégg moo xam wax la moo xam lan la di gis fii ci Sénégal jigéen ñi yor lu mel ni ay fer keseng googu soxna yi takkuñu ko rek pour keseng yi am na lu muy def seen xelu borom kër yi ba tax ñoom ñu mën a am envie boobu lay déclencher kon nopp bi ci la bokk ah ku wax waxu sëy wax waxu fer de
xam naa ñu naan sëriñ bi moom dafa doy waar waaye nag dañuy jàngale rek doyu ñu waar de waaye ni mu tuddee rek lañ koy wax te nag wax dëgg yàlla lu doomu aadama di dundee la. tey nag Lamine Socé laa dessiné. ndax moom sëy rek la fi nekk. Lamine Socé mii nag bu fekkente ni xemmemteef bi ñëw na ba dugg ci hôpital bi kon faaw ñu jox ndigal xel mi joxe ndigal. pour corps caverne bii. ni mu rasoo woon mu bàyyeendu ko firintu ko pour mën a jël deret bi. loolu nag ci bulbe bi fii da koy jox li nga xam ne moom la ñuy wax moelle épinière bi. moelle épinière mooy li nekk ci diggante colonne vertébrale bi loolu ñuy wax olof ndënjantaan colonne vertébrale bi nekk séq bi wala tuuru gannaaw fa lay jaar jox ko nga gis ni nga gis ni fii damaa dessiné colonne vertébrale bi loos bi mu jóg nii ndigg li parce que fa la koy joxe ci li nga xam ne mooy S2 bi ak S4 bi maanaam mooy car yi nekk ci ndënjantaan bi muy S2 bi sacré nerf sacré 2 bi ak 4e bi ñoom ñooy impulsé li nga xamante ni mooy sàkkara bi mu mën a dox moo koy impulsé pour mu mën a dox bu ko defee moom S2 bi fii ak S-kii bi moom ñooy ñëw maas ko courant mu firin ci ko daal di las bu ko defee ne ñu jox ndigal li nga xamante ni mooy xëtër bi ak xol bi gannaaw bu xëtër bi raxasee deret bu baax bu am oxygène bi jox ko li nga xam ne mooy xol bi. bon tey moom dessin bi dafa sant Lamine Socé nag daa naqaree dessiné bon ci misaal. nii lay doxee bu ko defee nag xol bi xëtër bi comme ça am nekk nii dama koy def en vrac rek xol bi toog ci diaphragme bi lii mooy sem bi xol bi moom xëtër bi da koy jox deret bi jaarale ko ci li ñuy wax oreillette droite bi mu dugg ci gannaaw mu jógee ci veine pulmonaire bi dugg ci fii ci oreillette droite gauche bu ci xol bi jaar ci ventricule gauche bi muy biiru xolub ndeyjoor càmmoñ bi jaarale ko ci artère aorte bi mu yéegal jox fi deret waaye wàcc ñëw ci corps caverneux bi ak corps ñu sol ko deret ba mu fees bu ko defee ñoom ñu sol ko deret ba mu fees bu deret gi soloo ba fees nag bu ko defee nag nit ki mën a sàkkar bi mën a jóg nit ki doog a ñu ne am na érection sàkkar bi jóg nga mën naa sëy bu sëyee nag ba ndox mi manu bi yëpp génn processus boobu am ñu joxaat ndigal deret gi mu dëppaat parce que deret bu dee ba solu ci corps caverneux bi rek da koy nacc denc ko foofu veine yi tëju ba du am retour sanguin pour érection mën a continuer moo am na góor ñoo xam dañuy am dañuy seen sàkkar day jóg ba ñu bëgg a sëy rek mu bàyyi defee boobu veine bi nga xam ne moo waroon tëj deret bi tëju ko mooy veine profonde yi sërëx ci biir bu ko defee bu demee ba sëy ba noppi nag deret gi daal di génnaat veine bi bàyyi mu jaaraat dem ci li nga xam ne mooy xol bi ci oreillette droite bi jaar ci ventricule droite bi dem ci artère pulmonaire bi duggaat ci xol bi mu raxasaat ko mais bu paree nag sàkk dafay wàcc foofu du mën seeyaat ci saase parce que lu tax sensibilité bi nga xam ne moom la suux bi amoon ci neer yi bu neer bi ñëwaatee di ko stimuler du nangu day il faut que mu xaaraat ab diir bi mu xaar nag mi ngi méngoog nag nit ki âge am xale bu góor bu ndaw bi mën a toog 5 minutes mënaat ko keneen ki mën a toog 10 minutes mais lu âge bi gën dem distance bi di xaar di gën di yàgg kon ci tënk bu doon wax processus bi rek ni mu jëmee ci wàllu góor ak wàllu sëyam damaa ne lii mooy tax góor gi mën a nekk góor mën di sëy donc pour mu am kon xol bii dafa war a baax xëtër yi dañu war a baax xel mi dafa war a normal neer yi dañu war a baax bu ko defee ci wàllu bët yooyu nag nit sax mën na ñàkk ay bëtam te bu soxlaa mën sëy parce que am na leneen lu ko mën yee der bi laal bi ngay laal yaram bi raay ko mu yëg ko wala yu mel noonu nit dana tëx te mën a am mais na am rek loo xam ni mooy mën na éveiller sens ba ci xel mi sax xel mi muy toog nga toog góor toog xelam nekk ci rek mu di ko xalaat rek mën na éveiller sens ba joxe ndigal stimulation boobu am kon ci tënk soxna Awa bu ñu wax danaan daal mécanisme bi
li tax góor mën a sëy mu normal mécanisme bi lii la. d'accord tey nag ñu baal ma ci dessin bi dama koo xaw a saboté tuuti Lamine Socé daal mi ngi nii gannaaw ba nga xam ni sàkkaraam jógul nii la mel pour mu jóg nag yii yëpp mooy dox Lamine Socé sàkkaraam doog a mën a jóg. jeex na ñu ñëw kon ci point yi nga xamante ne wax nga li waral kii di am érection di am dafa bëri ay fonctionnalité yoo xamante ne il faut ñu baax daal lañ ko mën a waxee mais dañuy commencer ci li nga xamante ne moom moo di xel mi tey jii gis nañu ne dañu nekk ci jamono joo xamante ne stress permanent dafa am nit ñi seen xel fi mu nekk nii li ciy jiixi jaaxa dafa bëri ak yi ni mel est-ce que loolu su dalee nit ki ci saa si mu dal ko mun nañu jàpp ne benn panne la pour un laps de temps la mais am na impuissance yoo xamante ne ay impuissance yu yàgg lay doon peut-être bu fekkee ne wàllu stress beeg yi ni mel ci wàllu commande bi mun na nekk benn panne sexuelle. waaw te panne mooy lu ñuy réparer. waaw xam nga panne non góor moom bu xasee ba nekk góor dem ba ci biir mu am jafe-jafe rek mën nañ ko réparer bu ñu mënta réparer mooy ki nga xamante ni daal musta nekk góor wax dafa am impuissance primaire. à la naissance à la naissance kooku moom ay wax ma ko mais ki nga xam ne mënoon na te mënatut kooku moo panne. stress bi nga wax nag li ko mu def bari na mais stress da am luy tax muy dem ba téye ku góor ki ba du mën a sëy parce que nit ki bu fekkee dafa stressé li ñuy wax taux de sérotonine bi ne ci yaramam ci bopp bi nga xam ni neurones yi ne ci bopp bi nga xam ne ñooy joxante information yi pour li xol mi bëgg ñu def ko information boobu relais bi du am ndax day am carence en sérotonine day wàññeeku day am déficit sérotonine boobu bu amee déficit nag mooy yokk stress bi bu ko defee nag xemmemteef bi nga waroon am lu ñuy wax plaisir bi bànneex bi doo ko am bu ko defee dafay affecté ci désir bi bu ko defee dafay wàcc li ñuy wax dopamine bi moo tax kooku stress bi ku ko def doo mën nekk góor mais bu stress bi dañee xam nga lu tax lu ci ëpp seen stress dañ ba pare ñu continuer am impuissance bi leen ko yóbbee mooy bi ñu amee impuissance bi ndax stress bi impuissance bi mu ñëwee ba pare muy télé bi li leen dal mooy nag léegi dañuy xalaataat nag impuissance bi leen daloon ba suñu bëggee nekkaat ak seen soxla xel mi day ñëwaat paan ba ñu amoon mu indi blocage loolu mooy tax muy gën di bloqué di gën di tëju moo tax stress dana ko indi après nag xalaat bi lim la xasoon dal ba noppi la fekk nga continuer di ko xalaat muy gën di indi blocage moo tax ku ki stress tamit pour nga dindi ko totalement da ngay fexe moom ba mu nekkaat góor bu ko defee mu wóoluwaat boppam rek am confiance rek dafa le tour est joué. mais stress bi wax nga dëgg. bokk na ci li muy indi góor li jëm ci wàllu impuissance. tey jii sànq ñu ngi koy junj mooy ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi dund comme jàngoro bu mel ni diabète en général dañuy dégg ne ñi nga xamante ne dañoo am diabète dañuy faral di néew kàttan ci seen wàllu néegu sëy ndax loolu mën nañ ci remédier tey jii. loolu mën nañ ko remédier xam nga dafa wax ne la diabète du feebar trouble métabolique la deret boobu di diis ak suukar seeg yi ni demee day dem bu yàggee day yàq neer yi moo tax diabétique bu bari bu yàggee nit nag mën na am diabète am kattanam mais à la longue day dem ba dafay perte kattan boobu parce que day dem ba neer yi ma la waxoon nga xam ne ñoo doon stimuler pour réaction bi am pour corps caverneux bi muy ngëndal bi mën a bàyyi sol deret bi dootul am stimulation boobu moo tax ñoom duñ am sax érection wala faa ngi gis ci koo xam ni day am érection ba jàpp ni mi ngi bëgg a sëy rek mu ñàkkaat kattan boobu mu amoon diabète bi mën na ko indi surtout ki nga xam dafa am diabète boo xam ne moom régime moom normalul taux de sucre bi ni mu war a seetloo boppam ci dundam baaxut ba nga xam ni mën na indi affecté neer yi am lu ñuy wax neuropathie diabétique yi lu ci ëpp dañuy néew doole ci wàllu sëy ba ñuy am hypertension artérielle parce que hypertension artérielle deret ni muy dawee ci artères yi dafay gaaw ba nga xam ni mën a dem ba indi jafe-jafe artères yooyu bu ko defee góor googu tam mën na ko indi néew doole waaye itam lu ci ëpp garab yi ñuy faral di jël am na ci ñoo xam ne moo leen koy jox dafa am garab yi ñuy naan pour seen tension yi lu ñuy wax ay bêta bloquant yooyu góor gu koy jël par force di nga jëm ci tële di nga jëm ci impuissance sexuelle parce que bêta moom buy bloqué lu xam ne lii rek laa war a bloqué moom lépp lay bloqué bu ko defee kooku tamit da koy néewal doole moo tax ku am hypertension bu dee SMS daf lay bindal ay garab pour hypertension yi parce que hypertension du wér traitement à vie la diabète du wér traitement à vie la mais bu lay jox garab nga wax bu mu la jox bu dee góor bu mu la jox bêta bloquant parce que bu la joxee bêta bloquant obligatoirement di nga dem ci impuissance
mu xool beneen système bu mu la faje boo xam dina mën a réguler sa tension te du la indil benn jafe-jafe. donc yooyu am na ci yenn feebar yoo xam bu dëgg la. day joxe impuissance moom la ñuy wax impuissance secondaire maanaam lié à beneen anomalie boo xam ni. mi ngi ci am na yeneen yu joxe impuissance nag yu bari. bokk na ci tey sànq junj nga ko itam mooy aphrodisiaque yi. te gis naa ne jamono ji on en abuse. ci façon bu nekk rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy jóge Moyen-Orient. ak yi ni mel fi mu nekk mi ngi inondé marché bi ñu ngi koy jëfandikoo tey nit ñi dañ koy jëfandikoo pour yokk seenu kàttanu sëy waaye su demee ba jur saafaan ba itam. parce que yokk kàttan moo dul yoon kàttan warul nekk lu ñuy yokk dafa nekk lu normal lu naturel. gis nga kàttan bi mécanisme la comme processus bi ñu la wax fi sànq ni muy doxee bu doxee noonu rek 1 + 1 = 2 nga nekk Chine nga nekk Japon nga nekk France 1 + 1 = 2 maanaam bu fekkee li war a am na mu war a amee rek résultat bi noonu lay ñëwee. donc ki jël aphrodisiaque day lor boppam mos naa ko fa benn jour ma ne aphrodisiaque ki ko jël dafa mel ne ki dem banque ba rek di wala ngi def suul bukki suul bëkkale boo ko lebee mu jox la dana la fayeekuwaat intérêt. di nga dem ba mujj gi da nga naan aphrodisiaque bi du la am njëriñ te aphrodisiaque yi gaa jël fi yëpp lan la ay sildenafil rek la sildenafil sax du lu naturel lu chimique la ay molécules de synthèse la yoo xam ne lu ñuy wax inhibiteur lañ day tax muscles yi ne woon ci sàkkara bi ak corps muscles yi lay bàyyi ñu las bu ko defee deret bi dara newu fa mais loolu bu yàggee day dem ba mujj gi corps caverneux boobu da koy yàq day dem ba yàq muscles yooyu ba nga xam ne dootuñu am tamit doole googu moo tax aphrodisiaque képp ku koy jël. boo xoolee effet yi mu leen di ko jox dans un premier temps day gën a baissé wu te di nga dem ba boo ko jëlee du la jëriñ kon aphrodisiaque moom du solution nit ki dafa war a fexe rek ci dundam ci lekkinam ci ni muy dundee mu fexe ba di corriger boppam ba mën di am réaction yu normal soxlawul yenn jafe-jafe yi soxlawul yenn ut doole parce que gars yi dañu wax sànq rek Sénégal wala nit ñi dañ jël affaire sëy rapport sexuel baane jël ko def ko comme loo xam ne question de doole la question de prestige la te loolu lépp du ci amu ci rapport sexuel pour am doom kese la xëy na nag li tax nu nekk pour am doom kese xëy na nag ut ci bànneex bi ak yooyu ci la bokk c'est normal parce que dina tax sax nit ki sawar a ko def mi ngi mel ni rek lekk ku ne xam na ni lekk pour dund kese la on mange pour survivre waaye nag bu ñuy lekk ñi ngi fexe ba di lekk bu neex naan kii nag dafal ma maafe kii ne dafal ma nangam neex boobu ñu am ci lekk bi donte lekk dund rek moo tax ñuy lekk waaye plaisir boobu ñu am ci lekk bi aar boobu ñu ciy def moom it dafa valable ci sëy bi muy ci ku góor gi muy ci ku jigéen gi moo tax kon ki am éjaculation précoce na ci jóg parce que boobaa moom xëy na bu amee bànneex bu gaawit ku jigéen ki mu nekkal amul bànneex te mu ngi koy lor bu yàgg itam day dem ba indil kooku ay problème donc ki am éjaculation précoce ki am faiblesse ki am impuissance ñoom ñëpp ci góor dañoo tële mais ku ne dafa war a fexe xam lan moo indi tëleem boobu mu réglé ko en conséquence. mais tële mënuñu ko méngale ak li nga xamante ne moom moo di fécondité góor mën ngaa tële mais fécond. waaw góor mën na tële ba pare fécond parce que fécondité bi ci spermatozoïde la bu fekkee yow testicule yi cellules de Leydig yi nekk ci biir muy donj yi muy xuur yi ñi ngi defar spermatozoïde rek baax na léegi nag ki nga xam dafa tële nga xam ne sàkkaram jógut dëgërul kooku mënut a après bu bàyyee ba pare maanaam bu amee rapport ni muy éjecté parce que gis nga éjaculation góor gi bu ndoxam di génn ci ñaari phase lay génn phase boo xam dafa mel ni kuy armé nga xam day dajale wala njaañ leeg liquide séminal yooyu ak phase bi nga xam ni dafay tirer expulsion boobu muy def sperme mu sànnee ko pour dem ci ku jigéen ki ci trompe yi dem ci ovaire ci nen bi sànni boobu ki nga xam ne dafa néew doole du ko man mais kooku boo demee jël ci donj yi fekk fa spermatozoïde jël ko def ko ci ku jigéen ki day mën jël ëmb moo tax nga gis ñuy def ay FIV ak yu mel noonu fécondation in vitro yu mel noonu da ngay dem jël cellule bi ci souche ba ci cellule de Leydig ci tube séminifère yi nga jëlee ko fa mais ki am éjaculation précoce tamit mën naa éjaculation di am doom parce que man yu bi muy wasal bi baax na am na spermatozoïde mais nag nit tam dana am kàttan nekk góor di sëy chaque jour am doole li ñuy wax góor gu am doole ci sëy moom ne wax ko alde mu alde lool waaye du mën am doom ndax lu tax ndox mu muy génne amul jiwu dafa amul jiwu boo amul jiwu doo saxlee parfois da nga gis nag góor yi lu bëri day nekk seen soxna rek ñi ngi nekk góor di jotee ak moom def nañ 2 ans amuñu doom waaye ku jigéen ki rek la ñuy yóbbu yabal mu faju ji góor gi doo ko gis fekk nag jàpp ne ni moom comme que alde na rek am na doole rek kon moom baax na déedéet mën nga am doole ci sëy ci acte bi ci mbay mi waaye jiwu amoo ko faa nga wuti jiwu kon góor ñi tamit nañ habitude di ànd ak seen soxna yi di leen jàppale ci paj mi doom nee naa la
du xoole wala wérdi wala waxtaan moo koy maye rapport sexuel la boo xam ne ndox mi da ci am solo comme que ñaar a ko séq nag ñaar ñëpp ñoo dem di xooli seen bopp taar bu ci am ñu mën koo corriger. parce que tey problème bi li ci ëpp itam mooy ci fànn bi ngay waxee mooy kuy wàllum ngóora dafa doon loo xamante ne góor gu ko amul rek day wàññi si sëb ngóora lu bëri ndax suñu nee ngóorab góor loolu moo tax sax ñu naan nit ki ab góor la tey li ni mel su amee day wàññi lu bëri ci moom ba nga xamante ne même bu érection naraatul ñëw yaa ngi wax ci wàllu xel la pour mu ñëw day doon benn blocage ndax am na ay préparation wala am na loo xamante ne mun na leen permettre ñu booster ko te du leen gaañ te dina leen delloo si waat li nga xamante ne moom moo di seen confiance en soi. waaw am na yoo xam ni dina tax nit ki di continuer di nekk góor mais loolu nag comme ni ma la waxee rek lépp lu dafa am prévention li jiitu mooy prévention bi li ñuy wax prophylaxie bi waxoon naa la ko jóge ci baatu rek bu ñuy wax prophylactène prendre précaution de maanaam fexe nekk nga góor sa sàkkara ngi jóg ngi dëgër yaa ngi mel say normalement fexeel nag ba loolu lépp luy tax loolu di gën di nekk nga ne ci waaye lépp lu koy yàq nga moytu ko góor goo xam ne chaque jour nga sëy da ngay gis góor goo xam ne day sëy ñaari yoon ñetti yoon ci guddi gi ku koy def ku ne ci tële nga jëm góor warut a sëy lopp ñaar ba ñetti yoon ci semaine bi benn guddi nga sëy si ñaari wala ñetti yoon loolu xaru la ci tële ku góor ku koy def rek yàgg-yàgg rek tële ñaar ba ñetti yoon ci semaine bi doy na boo sëyee benn yoon ci guddi gi doy na noppalul may di fan ñaar ñetti fan mbir mu du lekk du lu ñuy naan lu nekk la lu ñu war a def rek mais nag modérément lu ëpp tout excès est nuisible. tout excès est nuisible kon nga def précaution waaye itam si sa wàllu lekk comme que yaa ngi génn sàq moo xam ne chaque jour nga génne te xam nga ni mànn yu boobu muy sperme bi mais muy wasal mi bi liñ koy defaree ci deret lay jógee day jël lu ëpp solo ci deret muy essence bi moom la ñuy toggee mànn yu bi kon nit góor googu war nay lekk gu baax war nay noppalu war nay dalal xelam war a nekk ci tranquillité li am li ñuy wax ataraxie maanaam absence de trouble ci yu bari bu ko defee mu nekk góor bu demee nag ba nga xam ni nag moom am na jafe-jafe mu seet koo xam ni xam-xamam màcc na ci loolu mu waxtaan ak moom xool ndegam xëtër yi la wala deret bi la wala artère yi la wala deret lu mu mën doon lan la maanaam koo xam def na lu ñuy wax pathologie boobu ñu la wax mu xam ko xam ni kat pathologie bi kat lii affection bi kat lii moo ko indil mu ut ci pexe muy thérapie boobu muy thérapie faj ko en fonction nag moom ni mu amee jafe-jafe mais nekkul rek loo xam ni danaan de prime abord rek wala à première vue rek nangam bi daal koo ko jox mu am kàttan déedéet du noonu moo tax damay faral wax ni man ñi may tere damaa leen joxuma la aphrodisiaque pour nga am doole mën sëy après sax déedéet dañ lay traité donc may ma temps ñu defar mécanisme bi defar li nga xam ne mooy système bi ci wàllu tëral dafa am benn effet bu ci am góor ñi bokkuñu da ngay dégg tubaab naan la l'homme cheval l'homme coq l'homme canard parce que sàkkara góor yi yamuñu te sàkkara yi am na nu muy mel moo gën a gaaw a tële ki nga xam dafa am lu ñuy dafa nekk lu ñuy wax l'homme cheval mooy góor goo xam ni sàkkaraam gudd na rëy na ñu bëri sax jàpp nañ ni sàkkara bu rëy bu gudd mooy tax góor gi nekk góor effectivement c'est faux parce que jigéen li tax muy yëg bànneex ci sàkkaraam ñu koy wax clitoris ba deful 4 millimètres nga jot ko kon foofu ak 4 millimètres jigéen ñi mën na am satisfaction totale kon guddaay bi li ñu ko soxla rek mooy pour mu mën a sànni wiccax sperme bi mu mën a dem ci trompe yi 4 millimètres ci clitoris bi wolof di ko wax job loolu jafewul kon nekkul loo xam ni da nga war a ne faaw mu rëy lool ba am ñoo xam ne dañuy yokkul ñu leen di nax ku ne la day yokk sàkkar waxul dëgg yokk sàkkar kenn du ko misaal kuy yokk nopp wala kuy yokk nangam yooyu ay caaxaan la nit ki ni sàkkaraam toll mu juddee ko noonu la mel moom. non peut-être à l'érection la ñuy wax ne dañ koy yokkoo. non booba érection mooy da ngaan kon naa fexe ba sa érection gën a tendre maanaam boobu da ngay yokk nag circulation bi ci corps caverneux bi waaw mais boo ko yàggee yokk corps caverneux di gën a yokk élasticité am di nga ne ba mujj gi moom dafay las day mel ni élastique bu bàyyi donc moo tax ni mu mel di doxee noonu bàyyi ko ni mu mel yàlla mi ko def moo tax yow noonu la ko defee yamal ci noonu waaye nga ni déedéet dañ fexe mu rëy te amu ci njëriñ muy li ñuy wax l'homme cheval moo tax ñu nekk l'homme cheval olof di ko wax ñi nga xam dañu am parce que l'homme cheval mooy sàkkara bu gudd te dijji moom la olof di wax gàndal ñooñu dañuy gaaw a tële mën nañ ne xale am doole waaye bu ñuy nekk mag obligatoirement de cóob dañuy tële parce que lu tax afflux sanguin bi sàkkara bi soxla boobaa ci ni mu rëyee noonu muscles yi nerfs yi seen sensibilité yooyu
day dem ba mu jigi léegi misu dafay las bu demee ba toll ci yenn âge yi dootul mën jël moo tax kooku dana gis ni dana xelam dana ne si jigéen sàkkara bi fuddu solu waaye du mën jóg parce que xamul tax urette du ko mën yëkkati parce que sàkkara bi ni mu bindoo la kooku mooy gën a gaaw a ñàkk dooleem mais am na góor ñoo xam ne ñuy wax l'homme canard kooku tamit duy gaaw a tële waaye moom jigéen bu sëy ak moom pour am ci bànneex dana jafe ci moom l'homme canard mooy xam góor boo xam ni sàkkaraam dafa sew gudd loolu la olof di wax mbaracaan kooku ñu ci ëpp moo da ngay gis jigéen daan toog naan mbaracaan day daw biir dañuy wax ni foofu rek doo ci am bànneex muy l'homme canard yooyu itam ñoom it duñ gaaw a tële waaye seeni jigéen non duñu am bànneexu sëy parce que ni mu seen sàkkara bindoo la par rapport ak li nga xam ni moo ñuy wax point G bi ci culture bi ñoom duñ ko mën a am accessibilité boobu am na ñoo xam ne nañu am ñi ëpp chance nag mooy ñi nga xam ni seen sàkkara dafa yam gàttul guddul dijjul sewut ñu koy wax ninkatun nankatun ci olof ñooñu mën nañ sëy ba màggat ay at seen kàttan ñu du ko am parce que flux sanguin bi du leen sonal stimulation du leen sonal parce que ni mu bindoo la mais am na keneen nag koo xam ni moom sàkkaram dafa gàtt ba pare waaye dijj na kooku tamit du gaaw a tële moom la ñuy wax ci olof puqet dét ñii di ko wax l'homme coq ci tubaab bi ñi am puqet dét tamit ñoom it seen sëy ñoom it mën nañ màggataale ci wàllu sëy te duñu am benn néew doole bu leen di daal donc avantage sax nit ki am sàkkara boo xam dafa yam mais gis nga xam daan la dafa bëgg sàkkara yokk nit day ñëw ci ñun ci ñeneen dañ bëgg mu yokk ñun la loolu mënut a yokk mën nañu fexe ne ba jox la garab yoo xam boo ko naanee érection bi bu sàkkara bi jógee dana dem nu rëy te dañu jigóor sax bu amee érection boo xam def na entre 11 millimètres 11 centimètres ba 13 centimètres ñu ne la sa foofu mooy li normal loo xam ni au delà de 13 am na ñu ko am mais c'est pas recommandé en deçà de 9 am na ñu ko am c'est gênant ci lan côté esthétique bi ndax nga nekk sa soxna mu gis sàkkara mu mel ni cucu lu mel ni li ñuy wax kiiwub liir da lay gêner mais ci côté performance sexuelle sëy ku jigéen ki mu am ci bànneex kooku tamit mën na ko def parce que am 9 millimètres te yow soxla woon lu dul 4 millimètres am nga plus 5 millimètres mais peut-être gêne bi mu lay def mooy nga di ko nëbb sa bopp ndax lan ni sàkkara bi toll ni awra bi toll gêne boobu mën na la stressé ba mujj yow léegi li nga war a am performance mu bloqué la ba nga néew doole mais bu dul loolu boo xamee sa bopp xam ni bon man nii la ma yàlla bindee parce que gis ko xam dafa def 1 mètre waaw nan la nit di tollee 1 mètre 10 bëgg am sàkkar bi def 20 mètre 10 mais nit ku nekk ak sa condition ni nga am ni nga toll kon li nga toll te am ko fexeel ba gérer ko noonu da ngay am wér te ñu bàyyi nag jël rapport sexuel muy baane def ko comme loo xam ne compétition la wala koo xam ni rapport de force la c'est pas ça góor ak jigéen dinañ nekk sax duñ sax am rapport sexuel te nekk ci moment d'intimité ku ne am ci bànneex te fekk sax amuñu rapport sexuel man sax malade yoo xam dama leen bu ñu amee problème ci érection yi dama la fii ak 1 mois sa soxna boo nekkee ak moom séqal ak moom lu la neex ba mu des pénétration maanaam coït bu mu am maanaam bul àgg ci moom def leen lu leen neex nag même bu la seexee sa ndox na génn ci biti mais acte rapport sexuel mi bàyyi bu leen ko def lu tax pour motiver ko muy nekk ak moom di ko def day dem bu mujj moom day xam ni il se trouve mi am érection ba léegi heure bu bëggee nag ma ne ko léegi bu la neexee jotee léegi moom day dañ système la rek boo xam ni da ngay réorganiser waat affaire bi teg ko mu mel ni mu war a mel c'est aussi simple que ça mais nañ ci bàyyi daal di ko def ci affaire doole en général sëñ Medoune damay faral di dégg itam ñu naan góor boo xamante ne su jógee fajar te li nga xamante ne moom moo di sàkkaraam jugul bu boobaa war na tiit ci boppam dem xooli lan moo ko dal ndax tëlee waaju ko wala mu déet. non loolu nag amul rapport dara ak wàllu tële gis nga nit dana xëy am na ñuy wax érection matinale boobu loolu système bi la mooy doxalee noonu ci libido bi nit ki am ko nit ki mën na ko am tey toog 6 mois doo koy amaat. mais ki nga xam ni dafa nekk ak soxnaam nga xam ne ñi ngi jotee fréquemment 2 à 3 fois par semaine wala am na ñoo xam sax moom chaque jour ñoom ñi ngi ci waaw kooku érection maintenant dana la jafe wala nga dégg sax ñu ne la dama am rab ndax damay gént di sëy waaw góor goo xam dafa toll ni mu war a toll nekk li ñuy wax waxambaane mooy bajaak xoola âge bi waxambaane mooy baane mooy rapport sexuel ñoo ne kii waxambaane la maanaam waxam yëpp ci baane la jëm waaw muy tëdd di gént di sëy nga ne ko da nga am rab amul rab utal ko fu muy baanee rek
bu ci dëkkee gis fu muy baane dootul gént di sëy ndax avant mi tëdd defoon na ko du ko gént ñu nax la ne da nga am rab te yow sa yaram mi ngi doxal yaa ngi lekk yaa ngi naan hormones yi ñi ngi sécrète normal cellule de ligue testicules yi ñi ngi defar spermatozoïde bu ko defaree ba benn moment te yow génne woo ko parce que da nga waroon dem jiwi woo tamit defar na yeneen yu mu war a indi bu njëkk bi du ko génne da lay def nga nekk ci nelaw nga gént parfois nga gént koo xam parfois ngeen ab màggat parfois ngeen am xar lu ne ngay gént pour lan mu ndax la man yu bu génn beneen man yu bees ñu ram la kooku nit ki sax bu ko defee bu xëyee day soulagé wu day féex waaye ñu ne la da nga am rab kooku doo ko xamal mooy rabam takkal ko jabar fii fa dëkk yi ni mu doxee léegi moo garaaw bu ñëw da ngay am 18 ans sa bàyyi takkal la jabar yoral la ko léeg-léeg su ko am 30 ans bàyyam naa la mënugu ko ndeyam naa la mënugu ko xëyagul gontugut waaw mënugu xëyu gont waaye yaramam moom mën na ko mi ngi xëy mi ngi gont léegi leen rek lay def wër di taxawaalu wala muy xëy di masturbé wu naan dama am rab damay masturbé wu amoo rab pour masturbé wu yow la neex nga am ci bànneex di ko def heure boo ko bëggee bàyyi di nga ko bàyyi du rab kon nañ bàyyi naxante bi ku am 18 ans na la sa bàyyi takkal jabar nañ bàyyi matérialisme bi naan amagut am yorul jabar nit bu amee kon yor jabar bu demee ba ñàkk xanaa day fasa jabar ji bàyyi ñoo jël seen doom yi dimbali leen takkal leen jabar téye ko ci kër gi di ko tette bu demee ba mënal boppam mu beru yóbbu jabaram su demee ba nga xam ne nag moom bëgg na ñaareel te mu mën ko nga bàyyi ko mu takk mais tey ban âge nga jàpp ne góor gi su demee bay sentir yenn faiblesse bi bu mu am tiitaange c'est par rapport à l'âge ak par rapport ak vécu peut-être waaw am na ci yéen yoo xam ne da nga xam ne sa doole say morom fi la seen doole yam li say morom mën boo ko mënee rek am nga doole li say morom mënut mën te mënoo ko nga xam ne ñàkk doole am mais nit ki à part de 50 ans 40 ans sax léegi dangay gën a faible gisoo xale bu góor bu amee érection sàkkaraam day jóg ba dal ci naq bi parce que fa daf ci toll waxambaane la mais bu demee ba yenn âge yi maanaam angle day nekk angle bu fermé mais bu demee yenn âge yi angle droit la érection bi di def bu yàggee nag day sëgg c'est normal mais lampe buy xëy di tàkk nag bu yàggee nag mu burle dana burle nag nga topp ci kurus gi nag mais du kii mais nag góor nag mën na dund ba dee di am kattan mais nag ci vague bi sans góor yi mais bu demee ba yenn âge da am ñoo xam ne faaw ñu toog nag moom ngay dégg ci kër yi ci butu yeeg ñàkk warmaal yëpp ñooyee ne ci kër gi góor yi moom nag bu fekkee dem nga moom ba yëpp sëgg waaw kër gi moom doo fi am baat loolu moom noonu la àdduna demee waaw Ndeye Ndiaye mii ma gis mu tëdd ci suuf lan moo ko waral tey waaw Ndeye Ndiaye mii ma gis nga gis nii maanaam dafa am rek loo xam ne dama bëgg ñu waxtaan ci ñun sénégalais yi ñu gëm suñu bopp encore une fois ñu xam ne tubaab bi du def dara pour ñun kon buñ ko xaar complexe bi ñu am vis-à-vis tubaab bi nañ ko dindi te gëm suñu bopp xam ne ñun li ñuy defaral ak li ñuy dundal ci ñun lay jógee te bàyyi complexe boobu xam nga kii doomu tubaab la est-ce que gis nga ñu mës a defar doom boo xam ne day ñuul ñu ne doomu nit ku ñuul la say doom ak samay doom ñëpp ci lii la ñuy fooye bu ko defee xale bi li mu njëkk am complexe tubaab bi ndax ci lii la kon kii lay def nawle karaw gu guddi gi moo tax loo gis ku ci màgg uti nga cheveux naturel te li ñu am du cheveux naturel ndax cheveux naturel sa bopp lay sax di ñëw cheveux naturel na ca tubaab ba mu nekkoon ci boppam waaye bu ñëwee sa bopp cheveux artificiel la ci yow complexe boobu ñu am nañ ko bàyyi kon ñun jéemuñu sax fexe dafa suñu bopp doomu tubaab dafa ñu doomu nit ku ñuul suñu doom di ci fo nañ fexe nuñ defaree benn bu ñuul yi suñu doom di ci fo tubaab bi deful benn yoon bu ñuul xamul tax parce que faale wuñu gëm loolu ne ni tekku leen dara ñun ñoo leen gën kon suñu doom yi seen doom yi la ñuy fooye li pire nag te ñu xam ne muy ci wàllu faj bii tax may wax tubaab bi amul benn garab bu muy defar pour nit ku ñuul bépp garab bu mu def feebar bu koy dal la mu kal ko ci boppam mu koy faj mu génne ko di ko jaay ñun buñu ci amee ñu mbuusu for ci wax naa la benn ne la bande collante bi gën a ñàkk fayda tubaab bi defaru ko pour ñun dama lay wan nga xool ko kii bande collante la gis nga couleur bi ni mu mel gis nga doomu tubaab bi ni mu mel kii man su ma gaañoon taf ko sama jëb yi foo ma romb ne ma masta lu la daal waaye ñun lu tax du ñu defal bande collante bu ñuul bu mel ni suñu der bi ba suñu gaañoo ñu mën ko ci def xoolal kii moom daa gaañu tànk bi doomu tubaab bi est-ce que fii gis nga fenn foo xam ne di nga xam ne kii daa gaañu xamul tax uniforme parce que dafa jël bande bi méngalu kook deru yaramam waaw comme que ñun ku la mun defal bande collante pour yow du defaral leneen pour yow kon nañ xam ne ñun suñu bopp ñooy defaral suñu bopp li ñu war a am kon suñu réew yi nañ ko taxawaat
moo su ma gisee yenn saa yi benn président français toog ca France fukki président africain dajaloo ku nekk sa avion say kérosène say hôtel gàddu la mu wuy jóge pour mu wax ak ñoom benn une heure de temps ñu gàddaat mel ni ay taalibeem demaat ñibbisi mos ngaa gis benn président Europe yëpp ñëw Afrique ci benn dëkk africain rek ñoom ñëpp daje fa pour seet ci africain boobu mos nga ko gis ñun kenn dañu daje suñu président yëpp gis ni euro bi appee doole CFA benn euro 650 noonu la ñu jëlee 650 président ñooy fekk benn euro français boobu muy Macron toog ñoom ñëpp doon mel ni ay dañu war a gëm suñu bopp xam ne ñoom duñ ñu defal dara. d'accord ñun ñoo war a defaral suñu bopp suñu gëm-gëm. kon nañ delluwaat suñu bopp xam ne tubaab yi ëpp ñu xel gënuñ ñu. seen maam yi ci gannaaw rek daaw ñu sol tubéy biñ tubaab commencé sol tubéy yàggul kon nañ bàyyi xel loolu. te dëkk bi li fi ne suñu baykat yi suñu sàmmkat yi suñu ñu protéger leen dimbali leen ba ñoom ñu am. amoon lu ma jafe-jafe ak kenn muy tubaab waaye nag wokkal bi. wokkulu bu ñuy wokkulu lañ war a bàyyi. moo doy wokkal ma fii wokkal ma fee. wokkal fee déedéet fële laa wax foo ko déggee rek kuy wokkulu moo koy wax. d'accord ñun ñi xam fu ñuy xasane nañ ko wokkal suñu bopp ne fa duur suñu baaram wokkal ko suñu bopp te bàyyi wokkulu bi. jeex na sëñ Medoune Cheikh Ahmed mi ngi may def signe ne heure bi jeex na tàkk ma bàyyi la nga tàggoog askan wi. waaw santaat yàlla rek di nuyuwaat ñëpp rek di santaat ñëpp rek di xam ni. réew mi daal ñoo ko moom. nañ bokk jàppante ñëpp di commencé ci président de la République ba ci suuf ku ci ne ku ne jàppante ñu defarante xam ne dëkk bi ñoo ko bokkandoo di ko defandoo ku ne lañ ca mënti lu baax nga def ko. bu ko defee Sénégal jëm kanam réew mi jëm kanam Afrique. jëm kanam ñun africain dañu dajale booloo nekk benn ñun borom dëri ñuul yi ñu dellu si waat fonkaat suñu bopp xam ni dara kenn gënuñu. d'accord ku am lu mel ni Serigne Touba dara warutul rëy sa bët. d'accord. kon nag ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp bu dee nag li ñu wax am na ku fi déranger ñu xam ni nag suñu gëm-gëm ak suñu gis-gis rek lañu waxee waaye visé wuñu kenn amuñu kenn ku ñuy waxal suñu intime conviction rek lañu waxee te suñu borom rek yàlla rek tax jërëjëf sëñ Medoune Seye borom Tawfekh ñuy fàtte ne ku ma jokkoo ak moom mun nga xool au bas de l'écran tout au long de l'émission numéro yi ñi ngi doon jàll ngir ngeen mën a jokkoo ak moom may jaajëfal bu baax waa kër borom Tawfekh ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi teew ñëpp ma jël nuyoo bi teg ko si loxob sëñ Bassirou Diagne mu jottalil ma ñëpp di leen jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo Leeru Jamono waaye du ma jeexal te jaajëfaluma bu baax Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye mi nga xamante ne moom moo faree ci wàllub réalisation bi ñi feggoo woon ak moom doon ko jàppale di Isaaxa Diagne ak Ousin Sall ci wàllu décoration bi di leen jaajëfal yéen ñi safoo Leeru Jamono Walfadjri dig daje ci beneen numéro ak sëñ Medoune Seye borom Tawfekh ci weer weerle jàmm ak jàmm. Pengen asen bakkan ci jàngoro yi di leen asen bakkan ci jàngoro yi di leen asen njaboot ci jàngoro yi dañoo bare feebaru sida tuberculose tétanos bilharziose parasitos dañoo bare